koy bañ. li ñuy proposé Balla Gaye bis buñ ko proposé Sa Thiès ku mu jàpp Sa Thiès daa waroon daan Eumeu Sène. waaye dañ ko proposé ba ñu proposé Eumeu Sène mu nangu. làmb daf lay jaral. laa ilaha illallah. moo tax mbëru Grand Yoff bi xaw a danger tuuti. moom Zarko. waaw Zarko looloo waral mu xaw a danger parce que Zarko façon gàllaaj yi muy yor sawu mbaam yooyu mu nga sawu mbaam bis boo demoon ñu sang la ku gën a aay ci àdduna bu ñu ko xëppoo lépp la sëriñ ngemboon day yàqu secret ba. sawu mbaam mel ni mi. waaw waxuma mbëri nag xam ko di jël sawu mbaam di ko xëppaate waaye boo fekkoon ku ñu liggéey laa la wax ku ñu liggéey ba mu yàqu nga sangoo ko sawu mbaam lépp luñ ko defoon day yàqu. loolu dem di sangatu fenn ay reenu nangam ne bu dee kooku yaramam nangu na ko ni jël sawu mbaam xëppoo ko laax lépp day dañ man maa la ko wax li ma la wax kay lu leer naa ñëw. nga ni sëñ Ibrahima bu fekkee ni koo xam ne dañ ko liggéey ba mu yàqu. mbërëg lu mu mënta doon mbërëg lu mu mënti doon. bu sangoo sawu mbaam mi lépp lu nekkoon ci moom day dañ. lépp day dañ moo xam kuñ daaj ci guy la moo xam kuñ def ci armée la moo xam kuñ sëf fëpp la sawu mbaam secret ci nekk. ndax sëñ Ibrahima lamb boo ci xasee nekk côté plan bu ne da nga kaa war a maîtriser waroo bàyyi benn détail ci côté mystique. saa yi lamb ji boo xoolee ñaari ceddo ñoo fi nekk. muy kan ak kan. Ama Baldé ak Zarko rek ñoo fi ay ceddo. nga ni sëñ Ibrahima lamb ji ñaari ceddo kase fi nekk guddi yi muy Ama Baldé ak Zarko. ki leen féete ginnaaw muy Dour Sané te bàyyiwuñ ko xel. Dour Sané. mu ngi ñëw ci ginnaaw te kooku mbaa xam nga ne fii Dour Sané dina bëri combat royal day yàgg. moom Doudou Sané. waaw révélation la ngeen téye ko Dour Sané dina yegg ci bëri combat royal. te ak Zarko ñoom rek ñoo fi ceddo lamb ji ñoom la sëriñ sañ a wax dara ñu def ko te problème bi mooy liñ leen di proposé la ñuy nangu gàllaaj bu ñuul kukku ba ci Pokola Baldé mi noonu la mel. dañ leen di proposé waaw. Pokola fii kii képp kuy bëri ak moom yow nga xam ne yaa ngi ci suuf ak ku mën a doon nag. waaw guddi yi ñu toll nii ñi jël avance am yëpp bu yóbboo ñu préparé xam ne dañuy tëdd. waaw Diène Kaïré moom Pokola da ngaa daan bu yàgg door ko jël daa juum. nga di sëñ Ibrahima Diène Kaïré Pokola da ko daan ba suuf ko jël. xanaa xam ne Diène Kaïré bu doon may moom damay dem nekk leneen nekk ibaar wala leneen wallahi les yim yorul jikkoy mbër. Diène Kaïré dafa sell ba mu ëpp. Diène Kaïré du nangu def lu ñuul looloo ko sonal. waaw 2021 xam nga tey Diène Kaïré dafa doon loo xam ne ni ndeysaan papaam dafa mel ni ko desee doon magum làmb parce que man mënu maa gëm yow nga ñëw ubbi làmb sa doom ñëw di am yenn jafe-jafe yi góoma loolu noonu mbër da ngay mel ni dubalees maa nga mel ni Fallaye Baldé nga teg say doom fu leer nañ waaye problème bi mooy ñoom dañoo làmb bu fekkee da ngaa yor ji koy français bu yóbboo nga dem toogi. Zarko ku leen gën a doon ceddo ci làmb ji yàlla bind ko ku ci dajeeg ñoom moom bu yóbboo nga pare mën nga bëri ba pare doo xam li xew. waaw Balla Gaye moom du ceddo moom suufi siine la suufi siine mooy li gën a garaaw ceddo. moom la Balla Gaye. waaw ñoom suufi siine la suufi siine loolu kenn mënu koo xam loolu moom baatin bu wér dëgg la ci wàllu pël.